rabbil alamin lula yalla tek rek santal yalla rek dem nañu be yalla def ma gisante ak ñi ma wo ki manako kay nga setal ma waji ñun dal tay suñu wak fi tanka egul ci état tanka egul ci aduna bi yépp ci luñu yaakar duñu am ku ñuy dimbalé luma wax état deug buñu gisé li ñi xamné ki nekk sama ginaaw bi ni tay mo yorel ñi ñep mo yoré jëkëram mo yoré faj jëkëram mo yoré xalé yi partout moko yoré waaw mom ci bopam moy jabaram mi xana mu dem outil ci nit ñi di yelu wan lu ko yalla may mu indi yenen saay day ñibi ci fi mu ngi joy amul yenen saay day ñibi ci fi bu egge mu commencé di joy ñene ko lool du dara bu fekente am nga même liberté defal som bi nga jax xalé yi lool lañu dundé ñi lool lañu dundé de comme limala wax rek buñ ko defalé fi ordonnance mën na jël xala bu ñu jël kayti bobu bala mu jënd ordonnance bi day nekk ñaati wër wala juroom wër sax féké ma tagalugul waaw mu soga nak dem di outé day yelu wa rek yelu ci yelu waan bi rek la ko amé ci yelu waan bi rek hein ñom ñatti la won ñi nga xamné dañuy blessé ñatti la won kenn ak mu ngi fi mom mu ngi fi kenn ak mu ngi won kanjalam fi man tay sak la yegg koku itam gañu na xam nga man dama jogewon fi ma dem Kolda buma ñibise manako naka ngeen nekké fi mune ma ah ñu ngi fi de comme li ngeen wax itam pour ñom ñu gisante duñu mëna gisante kale mu ngi na le di tedde ki mu ngi di tedde ken xamul moromam fa la nekké doko mëna gis tay lañ ma tay la ma wax mune ma koku gañu na manako yegumako demba jaaw la tudd mom normalement warna am comme lu mu wax dal 60 ans koku warna am 60 ans xam nga legui jigen yi bo xalaté lu la yalla tek jëkëram bi gañu na legui mbokay ñew na pour jël ko legui na fu mu wara ñibi kan moko dundal fofu motax jëkër e jabaram mu ngi dess bi bété mu ne gannaam koku itam bayna ay xalé kana mu nekk fi mo gën mu dem ci suñu dekk yi di yelwaan fofu ki kula yelwaan nga yelwaan ko kan mo jox moromam ki nga wara yelwaan te mom mu yelwaan la kan mo jox moromam motax mu ne dana dess fi mom mu ngi fi ak domam yi mom itam alhamdulillah duñu wax wa quartier bi dimbalawuñ ko de gannaaw betay mu ngi dundu kay fofu ngeen di xamne dal mu ngi lekke kon nak ñom ci seen bop ku amul nakala la mu ne am jox la du la doy ken du mu na am lu doy kon nak ku nga xamne amul ya ko ak mom yeena dekke kana lu mu lay yorel yere mande kana mu yere mande mo bu nekk na ci yow kon na amul te yow amulo té lu muy foratu fofu la yi seddo mu may la xam nga lolu mom waxuñu duñ ko may de kon la luñu len mom kay ci ciono rek la nekk dal ci ciono rek ñaan luñu ñaan yalla may nañu jamma ak salam yen ku melni yen yi nga xamne yena nekk joy kati nit ñi yep aduna bi yep ku wara joy rek mu wax len joy na yena wara jotali aduna bi ha am nañuy joy fi de ngeen taxaw ñu waxuma sax Macky Sall yeen ci bopam bu Macky Sall xam nga du deug fi sama wax bo gisé mu deug rek kana yeena tax waaw legui Macky Sall dañ koy ñaan mu fexé be mu gis ñi mu gis ni yalla def mu jokko lu mu wara dënd ak xalé yi xam nga ñun fu mu nekk ni ki mom kenn ñaanu ko pour mu gañu mu dé kenn ñaanu lolu yalla kon ki fu mu nekk ni mom paré na légui domam yi fa lañu wara nekk ñom
pour elle qui bu fi joge aduna ki xalé fa lañ nek mu ngi nek ak papam xam nga ken munu ko ñew jël fi mu nek ma ngi dem ma ngi ko yobbu légui luñu ñaan dal Macky Sall nakoy dimbalé nan len dimbalé ñom ñep nan len do dimbalé betay dimbal dana de wax deug yalla dimbal bobu amon na kon nak ah ñu ngi ñaan dimbal bi betay dess na ci ñi nga xamné ñi ngi fi